maam panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxakees ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee WhatsApp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la lu kenn daawul gis ñu koy gis léegi ñu bëgg nag lool xam nga xam ne dañu leen tudd yu ndaw man la day passé du temps bu jamono bi nga xam ne moom la suñu mag yi xam ne lañu ko defaat maa bi mag ñëpp ñan woon nañ ko ne seen jamono ñoom dañ defoon ne mooy jamono bi gën a tax ñu ko ñàkk borom Tuubaa ni la jamono bu jamono bi moo gën a bon jamono ok maam Alaaji Maalik yow jamono boobaa gën a bon kon ni jamono yi doxee rek muy gën di gën di bon dëggal jamono bu mag ñu baax nga mu nekkoon lañ doon wax ne jamono bii mooy lépp jamono yi man mag yëpp ñu wax ne jamono bi yëpp la gën na ci yëpp kon li gën a tudd wattandiku loolu wax lépp daana ci gisoon lépp ci bëri boobu jàttal boppam moom yeneen bëti muy jëri déenu mandarga yi ñu ci dem ndax def ne man jàpp bu xayal ñaari yoo xam ne ba comme nii man sama bi yeneen ak li mu jamono bu àdduna ci lii la dafa jëlee kër alquran mu ne iqtarabati saa wanshaqa al-qamar alquran moo wax Muhammad dëgg la dañu wéy xam ne sax weer lii ngay gis xam nga bu njëkk ba weer rek moo doon nit àddina waaw am lamp safara wala lamp safara wala ay bakk yoo saa tey jii mu leeral weer boobu nag dafa mos a xaaj
gis nañu weer wi xar na bii dal na ko la bee dal na ko la loolu am na. loolu am na ci jamono yooyu ok yàlla wax ko xar nañu weer wi xar na ah te loolu yàlla moom ci gën a woo kooku benn mandarga la kon mu mel ni li ñuy faral di wax ni yàlla temps la am. waaw maanaam comme ñun ni ñuy compter ay bésab yooyu. muy yàgg lool ci ñun. waaw loolu fekkul yàlla moom temps la am. yàlla amul benn gis ci ñun junne at wala juróomi fukki junne at voilà mooy temps bi quoi. mooy temps yàlla moom ñun mbir mi ñu doxee ñu daaw fekk ci yàlla ok moom bis ci moom 50 000 ans la wala 1000 ans ñun 50 000 ans aussi ah oui te moom la xam ah oui parce que buñ ne dundu àddina bi yow ci yàlla ak bañ àddina fa sa dëgg ak bañ na na kon yàlla moom ñun tënk taamu ñu tënk ñu tënk ñu yàlla amul temps yooyu amul ko président passé futur yaram nañu ci doon kon adduna mun na fee yàggaat lool balaa ko jóg ndax bu xoolee ci temps moom. waaw mun na fee yàggaat balaa muy jóg. mën na fi yàggaat parce que am na ay mandarga yoo xam ne balaa ñuy mën a toog ne léegi àddina ko ci rek ñu gis mandarga yooyu su ko defee waaye daf ci am ay mandarga yu ndaw yoo xam ne yéen ci waxoon na ne balaa te gën ne àddina dafay uti ñu gis jamono dafay am dafa bokk ci condition yu gën yàlla su gëmul boobu dañ ko faral waaw yéen di gëm nañ loolu nasaraan ñu gëm nañ ko kon ñu ko jullit ñu gëm yàlla wax na ko bi muy wax ni yasalunaka ani saati ayyaana mursaha ñu ne la kan la saa di taxaw kan la koy taxaw kenn xam Jibril laajoon na ko yeneen ci ci su ko defee yàlla moo ñu ko wax ci alxuraan yasalunaka ani saati ayyaana mursaha fiima anta min zikraha ila rabbika muntahaha yàlla rek moo xamul saa moom ci moom la fekk baax ci moom la yem kenn xamu ko waaw mais bis bi muy ñëw nag bis la boo xamante ne bii day ñëw rek bekk da jékki-jékki ñëw liñ ci xam mooy ne bisu àddina moom wax nañ ñëpp la àddina bi bisu àddina lay def mais ban àjjuma ak ban waxtu ci àddina bi loolu kenn xamul ko moo tax doomu aadama rek lañu wax ne moom moo ñemee caaxaan bisu àddina ak diine li tëj diine rek mooy caaxaan bisu àddina parce que mbindeef yëpp xam nañ ne bisu àddina ci la àddina loolu tukki ba ñëpp buñu ko fàtt dañuy tiit dem na doomu aadama kon loolu dina am na nag ay mandarga yu ndaw yonent bi wax ne dina ñëw bokk na ci lu bëri bokk na ci ñu dem te ñëpp nay koo gisee dafa nay ba ñu ne léegi. kenn tabeeku ah oui waaw te tabe bu ko waxee sax bu question alal bi xaalis bi nii kese waaw waaye jàngalekat bi sax pour mu jàngale élève bi ba mu xam nay na ko léegi mu pare dem jàngale ji feneen léegi xaalis moo tax muy jàngale même liggéey yëpp damay fekk ne dara dañ cee nay xale yi li ñu doon jox démb ci xam-xam bokk la ñu leen jox tey démb yi gënoon a saxal te nag kooku boo ko xoolee ci côté yëpp damay fekk ne ñii dañoo nay te nag bu ñu demee ba addina bi yëpp nañ kenn joxeetul la nga waroon a joxe la nga am moo xam alal la wala leneen na ngeen xam ne léegi ko suñu dem waaw mu mel ni même suñu mbaggu déglu yi sax joxe xam-xam ci ñoo ci gënoon a yéwén que ñoo ci gënoon a yéwén mbaggu tey yi. léegi kenn joxe moo xam-xam ne gën a bëri dañuy jaay téere yi waaw da nga mos a gis ak maam alaaji Maalik li mu taalif yëpp def cee defal la ci bërëb waaw lépp taalif benn téere yaa ngi koy édité yaa ngi koy jaay yaa ngi def lu nekk moom borom bi daal mu taalif bu ko jaayee ba nga bëgg ay milliards dollars yu jógee ak yeneen kon même borom xam ne sax dañoo nay lépp rek xam nañ ñu te ak ñu démb ni nag ñu démb ñoom waxuma la tabe mais dañ doon gën a feneen waaw ñu nga gisee ñoom li ñu waroon am dañ la koy bàyyee sa xof waaw loolu saxaaba yi jàng la nañ ci saxaaba yi keroog bi gars yi gàddaayoo dem Medina am na ci ñoo xam ne dañ ne kaay ma xaaj sama xalaat yu sëfee
te duñ ko mën foofu dara am na ci ñoo xam ne dañu ne su ma soxna yow xoolal boo ci bëgg comme am na loo soxla ma parce que bu iddaa jeexee nga jël ko pour nga am soxna la defal lii waaw dimbalante bi passé woon na ko waaw jëlee nga gis nañ ñun jàngale bi dimbalante bi am ak dañoo may ndax même doguma la ñu may nekk li sax ni magu démb yi bu ñu amaan gan bu jógee ko maanaam ci caax yi wala ñu demee noonu dem ca kaw ba dañuy bàyyi néeg bàyyi lépp jox ko néeg bi gën a baax jox ko lekk bi gën a baax di ko kenn rek ñu ñoom suul waaw waaw ñoom ñu def sa ñu def sa loolu ci xeetu tabe la bokk xeetu tabe la tabe nga xam ne léegi amatan wanante nag buñ demee ba gis ne dëgg-dëgg yëpp a nay ngeen yeboo ngeen xaar ne saa taxa saa dikk la waa yeneen ci ñu jamono su ko defee bokk na ci mandarga yi tamit ku nekk di sa xalaat bopp ku nekk doy doo sa xalaat sa xalaatu moo la doy sa xalaat kenn ku ne xalaatu ma la kenn doy lawul xalaatu dara ku nekk da ngay wax lu pare mais comme li ma ko gisee na lii mooy sama xalaat mais kenn xool ci dëgg bi dëgg lañ waroon a xool lii da mooy dëgg lañ war a wax waaye lii mooy sama gis-gis kii nga lii mooy sama gis-gis kon commencé naa réer moom dëgg réer bi commencé naa réer léegi kenn mënu boo ko xamati sax tam léegi woon bu ñuy wen doo wax bu ñuy xëy yëpp cet ko dañu def rek lu mel noonu mosul am ci diggante yonent bi ak saxaaba yi ñuy kii gisee ko nii kii gisee ko nii ba finalement sax ni ko saxaaba yi kenn ci saxaaba yi gisee woon mu mel ni aaya dafa wàcce dëggal loolu am na bétail yi waaw loolu am na bétail yi bu defee yow da ngay bëgg sax yow da ngay wante nit ki ne da ngay bëgg sax heureusement ndax dëgg ci feeñ ci moom waaw waaye yow da nga ni dëgg ci man rek la war a feeñ mais ki ngay waxal tey pour dëgg feeñ boo jël jullit muy jullit kenn ku nekk dafay dëgg di feeñ ci moom sa morom da nga bàyyi erreur bi nga nekk nga bàyyi erreur bi nga nekk nga taxawal dëgg dem rectifier ji waat sa bopp ci defee loolu moom li nga xam ne mooy njub waaye njub boobu amatul ndax léegi kenn ku ne sa xalaat rek moo la doy te loolu nag mun naa tas kër de société bu nekk mun na ko tas ndax da ngay jàpp ne ci li nga nekk mooy dëgg te fekk li nga nekk dëgg dëgg buñ ci basé moom musuba am kon loolu tamit bokk na ci mandarga yi nga xam ne gis wax dëgg noonu na ko buñ demee ba ku nekk doyloo sa xalaatu kese mooy ne àdduna tukki ci mandarga yi tukki àdduna la bokk na ci ñu mujj moom yonent bi mooy bu ñu joxee nit ki li mu yeyoo jox nit ki alal bi mu yeyoo jox ko service bi mu mën bari na loolu moo nekk ci àddina bi yëpp fal koo xam ne kooku nag li muy ñaaw ci àdduna ci biir la gën a ñaaw ngay waxee diine te xamuloo ci dara ngay ñu fal la falu diine nga nekk xali ko te xam na loo ci diine nga nekk imam wala nga nekk imam te xamuloo ci dara nga jël engagement da ngay jàngal alxuraan te ñoo jàngale alxuraan jaral nga fu ne waaye foofu la gën a garaaw foofu la gën a garaaw moo tax it comme foofu lay am ci wàllu diine la ñuy gàll mbir moo xam ne kooku waru ko koo gàll bu amee ci mbiru àddina waru ñoo waxtaan ndax fële la gën a garaaw ci wàllu diine la gën a garaawee nit ki di jox ko pal bi mu yeyoo muy atte ak ci atte yi ci def ku am xam-xam bi dañ ko war a jox waaw ku nekk dañ ko war a jox la mu yelloo lii di xam-xam diine lii di atte lii di ifta ku nekk la ñu koy jox te yii nag léegi ku jox rek nekk na ko léegi ku nekk rek mufti la Sénégal léegi ku nekk mufti la da ngay joxe boobu da ngay boobu di atte waaw di joxe ay atte te du yëpp ko moom loolu am ñu ko moom kon nag nee na bokk na ci mandarga yi bu ñu demee ba nit ñi ñu jàll leen lu ñu yelloo nee na bu ngeen yeboo ngeen séentu li nga xam ne saa dégg na loolu de tubaab sax wax na ko il faut mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut maanaam nit ñi jox leen leen li ñu yelloo nit ku nekk jox ko lu ñu yelloo loolu tubaab bu ko waxee ci alxuraan ci téere bi da ko jël parce que nit ku nekk dañ koy jox li mu yelloo lu mu mën koo jox li mu yelloowul la muy yàq mu gën a bëri li defar du xam sax lu muy def ñu ngi koy xeex mais nag ci bokk na ci li nga xamante ne fii ci mandarga ñu jamono nen kon nag mu jëm bu jamono ndax yëpp am na nee na bokk na ci tamit bàyyi julli waaw julli ñi nga xam ne kenn waru koo bàyyi nga xam ne lépp dina ko mën a bàyyi léeg-léeg di nga bàyyi asaka ndax amuloo xaal léeg-léeg di nga bañ a oor ndax da ngaa wér di wala da ngaa tukki léeg-léeg di nga bañ aji màkka
ndax amuloo passé màkk te dara du la dal waaye julli moom amul fenn koo xam ne julli war na ko mën a bàyyi. bàyyi julli mooy ni ñuy bàyyee julli. dañuy julli maanaam bañ waxtu wi jot nga bañ a julli mais duñ ko fay wala bàyyi julli carrément. bàyyi julli carrément ak bañ koo wax def ci waxtu ak sax di ko sàggane na nga koy def sàggane daal. loolu xeetu bàyyi julli la. waay mais loolu lépp am na. am na ñoo xam ne ñu bañ ñu julli sax ñoom te ne ay julli ko. waaw oui. am na ñoo xam ne dañ koy fay après dañ koy sàggane ban ngaan koy am da ko fay. ñu mel ni sàggane ko sax daanaka ci bàyyi julli la ko. bàyyi julli la ko. waaye sàggane ko ci bàyyi julli la ko. yéen tamit dañuy dem bàyyi julli kay boo demee ci dëkk bi gis ko fekk wala jàkk yi fees bari na. kon da ngaa wan ne ñu bàyyi ñu bëri moom julli lañ mais doo gis seen te loolu la kenn war ko bàyyi julli moom kenn war ko bàyyi. waaw lépp mënees na koo bàyyi dem jëf julli. julli moom feetu yaa ngi nooy rek am na noo war a mën julli boobu la ñëpp mën a dundal bu bàyyi ko ñëpp sàggane julli defatuñu ko mooy ne àdduna julli. parce que jàkka doo dem léegi daanaka li nga fay fekk ci nit du fekk amul jàkk bi sax. waaw par rapport ak wax kon ban waaw te pourtant fañ boobu noonu ay milliers de personnes maanaam mënuñu woon sax feesal. ñu si woon jàkk bi. waaw jàkk bi sax du bay xëy fa waaw ñu si woon dañ fa xëy. waaw kon yeneen kon daanaka loolu mën nañu wax ne ak egsi na. yegsi na boobu tam yegsi na. waaw mandargay sàggale julli ak bàyyi ko bokk na ci mandargay yi boobu yi tamit yegsi na. yoo xam ne kenn julli boobu koo mën a bàyyi da nga bàyyi ko. loolu mooy ne àddina tukki na. kon moom dafa mel ni maanaam li mu jot a lim nii yëpp ci liy merloo yàlla la bokk. te comme yàlla nag moo fi indiwoon adduna bi su meree mooy waral tukki gi. yàlla bu demee ba mer ci ngay maasala jëpp. waaw dafa am nag ñu koy génn yi nga xam ne noonu foofu moom mu dootu fa. bu dee moom àddina moom jeex na moom. waaw parce que te bu boobaa di ci xool masa ba mu ci xool ma benn. te ku fekkuloon nga nekk ci yoon moom tuub am ñëpp ay alku xanaa tey ëllëg la ñuy àtte nee na bokk na ci tamit ci li lay wan ne àdduna tukki na mooy kóllëre dootul am kóllëre kenn dootul amat kóllëre bi nga xam ne doomu aadama moo di loon responsabilité li na ko gàddu day def ba sàggal nee na ngay nelaw rek da ngay gis jullit bu nelaw rek bu yeewoo am lu rox ci kóllëre bu nelawaatee am lu rox mun na koy topp te kóllëre bu mu xëy rek amatu dara ci kóllëre bàyyi kóllëre mooy. kóllëre mooy boo kóllëre mooy am kóllëre. waaw maanaam boobu bu ma diggante ak yow dara. ñu def ko ma sàmm ko daal. boo ma dénkee nga fekk ko fa. boo ma dénkee nga fekk ko du ñu waxante nga waroon ko. boo ma déyee ma bañ koo wax bañ ko siiwal ak yu demee ko wax. dañuy dem ba naan Tambacounda day déggoon nañ ne am na benn zone bu fa nekk de ku am kóllëre kóllëre noonu lay jàppee. dañ naan béréb sangam kat dégg nañ ne am na ku fa nit ku fa nekk am na kóllëre. mu mel ni kenn nangatu la dénk kenn sax parce que dañuy ne yow doo sàmm kóllëre. dama lay dénk ba pare nga. du ma ko fekk. dénkante bi rafetlu ko li ñuy waxante ni du dëgg. ñu jëflante du dëgg kon kóllëre moom tamit jeex. mu mel ni soriantewul ak wax. mooy war rek ñàkk kóllëre mooy wax ñàkk kóllëre ci biir wax la bokk. waaw kon loolu tamit yonent bi li na ko li nga xam ne man la ñu ngi jamono. waaw te ñu ngi ci sax. waaw bokk na ci tamit. wax na ko suñu ne wax lu dul dëgg waxuma la wax lu dul dëgg sax mais dañuy dem ba di ko daganal sax dëgg waaw léegi doomu nit sax mën nañu xalaat mu maanaam mu fen ngir am àddina donc fen baaxul sax ci dara waaye léegi nit lañuy fen gratuitement oui xanaa ñàkk fay la tey foofu la bu nga yem nga fen gratuitement mën ngaa fen sax donc fen dagan ñu ne moom ko def fen ngir am dara wala dafa fen sax ngir mucc waaw ci nan la waaye fen gratuitement moom nga amuloo ci àddina ñàkk ci àllaxira aussi bala te loolu moo xew léegi moo xew nit ñi dañuy xëy rek di wax lu neex ñu ku nekk mu ngay wax ci daal te fekk ni waxee na dégg loo gisuloo maanaam jamono boobu moom ci lañ nekk jamono yi waxuma la ñàkk a wax dëgg mais doo wax dëgg ba pare mais dëgg ji la koy bëgg a daganal sax te ñàkk dëgg ji la koy bëgg a daganal yonte bi ne bu ñu demee ba jamono mel noonu tamit na leen woon na ñëw ci jamono léegi àddina bi ci topp mu ni rek ñàkkal solo tere rey li daal naan la waaye yaa ngi wala ak léegi bu ñu doon nit sa kanante yi doo sa yaram bu bari waaw lii xew ci àddina bi ci ay bombardé ak ay rey ay nit ay piège oto mu accidenté sa yaram oto yi bu nit ñi dem dee jëm ay yëfu yëf def ko ci nit mu faati
maanaam bakkan dañ ko woyofal. dañoo dem ba woyofal bakkan léegi. waaw ñu nga jël léegi ko fan def ko ci boisson wala nga ñu jox ko ni jox la ci naaw jamono ko dee. da ngay romb nit rek ngeen xuloo nga jël paaka. waaw jam ko. dañoo woyofal dara dañoo woyofal bakkan. kon ñuy ci rek ay waaw jamono yi xam nga Sénégal léeg-léeg dañuy kii lañu ko kii lañu ko te doo xam ndox tout à boobu nag ngay moom dafa jéggi day jiital jamono bi ci Palestine fekk ay nit sax ci biir jumaat ba mën maanaam boo yow bakkan bi dara ci man dañoo woyofal bakkan su ko defee foofu tam ci man ngay ci xam nga nag li ñu war a def mooy li ñuy muñ rek nag lii yonent bi bu ko waxoon te amul dañ naan ayoon ci bokkul dëgg li mu waxoon yëpp am na li mu waxoon yëpp am na ñun kay ñoo war a muñ rek te jéem a bokk ci biir bi nga xam ne dañuy mais li mu waxoon mu ngi am ak li muy métti métti yëpp mu ngi am yonent bi gisoon na ko waxoon na lépp luy am ci àddina yonent bi waxoon na ci benn bis ndax dafa am benn bis nee na mu tulli fajar yéeg ci minbar bi di xutba ba tisbaar ñuy julli tisbaar ñu yéegaate ba tisbaar ba takkusaan muy xutba ñu wàcc julli takkusaan ñu yéegaate xutba journée bi yëpp yonent bi dafa nekk di xutba ku bëgg a dem yeesal njàpp na nga yeesal njàpp ku bëgg a génn nga tax boo génn ñu jàll si waat xutba moomu bàyyiwul dara nee na ba ñu bindee ba ba yàlla bindee àddina ba ba waat àjjana ñu dugg àjjana waa safara dugg safara yëpp yonent bi waxoon ci taxawaayam boobu waaw firnde na yëpp boo wax na leen nee na léeg-léeg ngay fàtte dara ba mu xew nga ne yonent bi waxoon na ko kon yonent bi bàyyiwul dara bokk na ci li mu limaale mooy boobu nga xam ne mooy ñàkkal solo li nga xam ne mooy deret ñàkkal solo deret ak nag bii moom ñàkkal solo ñaari way jur gëdd ñaari way jur benn xele wegatul ñaari way juróom daal ñaar jamono la yonent bi waxoon na ko ne buñ koy wegal noonu lay dem léegi benn xele da daf ñu way juróom nee na nga gis sax day doo xamante ne bii yaroon na xaj ci këram bu koy sàmmal ak bu ko waxtu sax moo koy gën a yaroon nit bu def doon xam nga ne buñ demee ba yëg foofu mooy ne àdduna waaw bokk na ci yi mu def mooy ne kaw yi nga xam ne sàmm nañ leen xàmme woon ak mbay ak yooyu léegi ñooy ëppalante ay immeuble ci dëkku taal waaw immeuble yi gën a ngand ci yi gën a njool gën a rafet waa kaw geeg waaw arab ñun na yëngu yooyu arab moom ñëlam ñu ñëw mais da lay wax ne waaw mandarga la daal mandarga waaw mandarga la boo xam parce que yonent bi ñu lim na ci ay mandarga yoo xam ne dafa arab mais lim na ci ay mandarga yoo xam ne bokk nga dafa arab waaw bokk na ci kaw yi dañuy ñëw ci taax yi di ëppalante ay étage di ëppalante alal maanaam alal daal ñëpp a koy gëm léegi ba ci kaw ba nga xam ne sàmm na nga xam moom day ñëw ci taax yi di tabax ay immeuble loolu tamit am na ñu gis ni loolu xam ne ñu bëri ñoo xam ne kaw lañu waaye ñu ngi am ay immeuble yu bari ci dëkk bi te alal nag moom bam daanaka pour mu beewloo nit dafa gaaw yomb waaye dafa yomb su ko defee loolu tamit bokk na ci màndarga yi alal dafay bari xam nga ne du njëkk ba bi nga naan bëri bu dëkk ak mag ñeneen tee santoon dañ doon tabax dañ doon takk ay soxna dañ doon jënd ay fas léegi doon defal lépp bëri bu dëkk waaw léegi ñu waxatuñu la ay millions mais ay milliards lay dégg mais da ngay gis ne nit ñaa ngi jàmmante alal bi bare na waaw alal bi bare na milliard ci kaw milliard rek ngay dégg da nga fële sa ay xaalis yu ndaw waaw loolu tamit ci mandarga yi alal bi bare ci mandarga yi ci la bokk na ci mandarga yi tamit beneen bi ne la gën a rafet la ay jàkk di puukarante wu ci jàkk ku nekk di jéem a defar sa jàkk dem dàq jàkkam na jàkk yi mel ni rafet lool mais néew lool ñu koy nga xam ne ko mbir mi bi def la di ko jàng la kon loolu bokk na ci mandarga yi léegi dëkk bu ne ci taw bi dëkk taw yi boo doxee ñaari kilomètre ñetti kilomètre daa ngi jumaa yoo xam ne dafay taw ba ci dëkk taw yi ñëpp léegi dañuy ëppalante maanaam man maa la gën a rafet jàkka loolu tamit mandarga yi ñu baal ma dama xaw a soppiwaat su ko defee loolu tamit ci mandarga yi la bokk ak it bokk na ci mandarga yi
fitna yu bëri ci àddina waaw fitna yoo xam ne dafay bëree bëri lëndëm ñuul fukk nga xam ne da ngay xëy nekk ci nit ba mu nekk ci ko maanaam mën ngaa xëy lépp xëy am njëriñ balaa jant so nga def lu nga génn ci ndax la nga def wala la nga wax waaw loolu yëpp tamit xam nga jamono bi aussi loolu tamit nekk na lu bëri waaw ak njaala bi mën a bëri ñu jamono ne njaala bi bëri ay feebar ñu xam ko bëri waaw loolu yëpp gis nañu ko wala gis nañu ko ay gis nañu danañ jamono boobu tax dañ ci yeggee ci gën a baax ci jullit ñi mooy fii fekk ñuy def naka suñu noonu mu leen waaj waxtu leen fay waaj kooku tax mooy dañ koy def ci mbedd bi koy def ci mbedd bi loolu gis nañ ko ci dëkk bi waaw xale yi nekk lañ def ci mbedd bi ci lu waaw riba bi tasaaro jëfandikoo ci riba naan sàngara bi tasaaro musique bi tasaaro ñooñu yëpp yooyu dugg na ci mandarga bi bu defee ñu baax ñi di dem rek la daanaka ñu baax leen mooy dem waaw daanaka da nga naan allez est-ce que ñu baax ni sax defe ko ñu baax ñëpp def ni ñu baax ñëpp def ñi fi desandi kenn xam leen ñi nëbb seen bopp parce que ñoom bu jamono yàq rek ñu nëbb loolu yi tamit gis nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko ci mandarga yi ko defee toog mbokk gi dafay bëri gis nañu tamit li nga xamee ne moo di seede ci caaxaan dafay bëri li nga xamante ne bii mooy ñi feebar maanaam li ñuy wax ker waaye dafay bëri jigéen ñi dañuy bëri ñuy ëpp góor yi jamono boobu jigéen ñi ñuy ëpp góor yi jamono boobu da ngay gis ne ndox bi dina taw lu bare bare mais gàncax bi du demee noonu waaw tamit ñëpp moo di koy waaw lu dul jamono mooy ngay gis ne gàncax bare ndox mi bare la mais gàncax bi barewul waaw su ko defee loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni ko woon ba ci seen internet yi la ba ci téléphone yi la ba ci nga ñëw teg benn affaire nga ñëw rek mu wax la xew ci kër gi parce que sa daal la sa kawas la xam naa ko la boo teg rek mu ñëw mu nettali leen ko yëpp yoon ci dina nit ki daxam lay wax ak moom bu boobaa lu mu bàyyi kër gi yëpp loo xam ne bi xew na fi bu ñëwee damay toll ba Amérique sax ñi xam ne ñi xew sa kër waaw mu nettali la waaw loolu yëpp bokk na ci mandarga yi nga xam ne mooy mandarga yi saa yu ndaw yi dafa bëri waaw bëri na nga gis bokk na ci mandarga saa yi façon yu nekk nit yéen bëri teg yonent bi tuddee ko jéggalu gile maanaam gileen tugal loolu nekk ci kawam boo ko jigéen léegi noonu la mel loolu tamit yonent bi daf ko gisoon dafa mel daf ko gisoon quoi dafa mel suñu jaxaw loolu tamit nee na boo ko gisee xamal ne yéen a ngi ci wala jigéen di dem di seeti góor di uti góor loolu yëpp mu mel ni waxoon na ko yooyu wax na ko yooyu uti lu ma juróom-ñaar fukki yëpp bëri na ak ñaar la yonent bi lim ne lii lépp ci mandarga bi jàll mais ñu dugal benn question bi maanaam yow lan nga jàpp ne parce que li nga wax ni yëpp ay valeur yu yàqu la maanaam jikko yu yàqu moo waral li yow lan nga jàpp ne moo waral tey valeur yu yàqu moom tey am ñu gaaw a tasaaroo loolu lan nga jàpp ni moo ko waral mooy sore mondialisation la wala la sore bu ñu sore ak yàlla rek sore bu ñu sore alquran sore bu ñu sore jëm ñàkk jëm dugg alquran suñu borom ana kan ñu gisatu muy atte wax alquran la ñu jëf am loolu moo tax dama gis ne suñu maam yi ñoom ñoo gënoon a rafet jikko selon li muy gën a demee jikko yi di gën di yàq man ci sama gis-gis sama jàpp ne est-ce que bi li ñuy wax mondialisation nga xam ne lu xew fii tey yendu Amérique lu yendu Amérique fanaan fii tey comme ni nga ko waxee sànq ci internet nga xam ne lu bon la am fee day xool ku fa yendoo fanaan fii est-ce que bokkul ci li mooy lu gën a tasaare mu gën a gaaw a egg ci mbon gi loolu mooy li tasaare mbon gi ba mu yegg ci yëpp ku nekk mën ngaa làq gis mbon gi mooy ku nekk mën ngaa làq jëfandikoo mbon gi mais loolu yëpp ñu ko waral mooy parce que dañoo jiitalu ak teg yàlla ci jiital mën na alxuraan dañu alxuraan jëfandikoo ñu ko atte woo ñu koy tënk maanaam ñàkk ragal yàlla nag dañu ragaloon yàlla di atte woo alxuraan kon nag ak tubaab bi nga yàq lu ñu la indil ak loo ko maanaam même boo indi la internet du nga gëm alxuraan waroo cee sukkandiku ba mu lay lool comme niñ ko waxee internet bi am na lu bon mais am na lu baax it boobaa du la woon kon cosaan bi boobu bu ñu wax ne ni ñu ko waxee mooy naa ko bëgg yàlla
mais mooy ne parce que dañoo sori ak dañoo sori atte yàlla. dañoo sori alxuraan ak sunna mais bu ñu nekkoon ci alxuraan ak sunna loolu yëpp duñu daal kon dellu li ñu ciy musal nag mooy fexe rek ba delluwaat ci alxuraan ak sunna waaw su fekkee ñoo bàyyi alxuraan ak sunna moom dëgg la li day gën di bon rek waaw ñu ñëw rek gën a yées te moom mooy jamono boo xamante ne bii yoon dañu mel ne bokkan ci mandarga yi ñu am jamono ñu ay njiitu gone moo fiy nekk ay gone ñooy jóge ci àddina loolu exemple suñu réew doy na suñu réew mi rek exemple suñu réew bi rek exemple bi dëgg waaw mooy ne ay gone tey ñoom waaw te lu ëpp ci réewu àddina bi ay gone koy àtte man la fa nekk boo ko ñu ko bëggee gone ñu kon yonent bi ne woon nag ñu yëgee ci ñu jàng loolu gone man fa fii nag te mënu ko bañ bu boobaa nag ñun dañuy këpp bi dañuy këpp lislaam comme ni ñuy këppee ndax ak la kenn boobaa lislaam moom xam nga mën nga këpp sax yow la nga jël ci ndaw yi waaye këpp ko moom këpp moom boo ko defee baat këpp la wax waaw yu foofu fii lislaam damaa ñu foofu ina bi man dañuy këpp lislaam comme ni ñu këppee ndax ak la defa ndax yëpp dañ këpp lislaam fi mu nekk ni ñu jamono këpp waaw waaw ak defee yooyu yëpp ci mandarga yi ak mandarga yu ndaw yi moom li mu waxoon moom nit ci bëri gis nañ waaw parce que da ngay gis léegi dañuy def benn affaire nga ni waa lii moom ci lu bokk ci diine la bokk wala ci lan la bokk doo xam ci lan la bokk mooy këpp boobu ñu wax parce que dañoo këpp lislaam waaw lislaam dafa koy daa amatul dara ñu ko def këpp nañ ko waaw te day gën a këpp lu day gën a maanaam ñaaw buñ ko nekkoon di leen dimbal mandarga yu ndaw yi bu ma lim rek di ngeen ne axakañ boobu de am na yegg nañ ko mën ñu koy dund mais nag dafa am fukk yoo xam ne mooy fukk yi nga xam ne moom bu ñëwee àdduna fukki na amatul xaar boo nekkoon ci loo nekk boo yóbbu nga wéy jël bon tëj nañu bu la fekkoon ci lu bon itam te mu leer na ne àdduna ngi tukki moom booy boo jàppam ne boo yóbboo ko nag moom amatul boo xaaree ba mu wóor na ne fukki yi benn ñëw benn naa gaaw tóor déedéet tëj na waaye tant que fukki yooyu ñëw loo bon mën ngaa tóor waaye fukki yooyu nag ñëw bi waaye benn fukki yooyu benn fukki ñëw yonent bi ne ba ko topp nga defoon dafa ne dafa mel ni ci kurus bu tax per bu root rek la ca topp ñu nga cay topp yooyu fukk nag bokk na ci yi nga xam ne lim na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dikku yi nga xamante ne bii mooy maanaam dafa lépp maanaam ba dama bëgg a wax ne fukk yooyu amul or waxuñ ci xadis ne bii mooy jiitu topp ci biir amul or mais benn bu ci njëkk a ñëw rek yettale sa nga ca topp day topp ci kaw mais ci ni xadis yi baree boo ko xoolee mën naa wax ne am na boo xam ne ci ni xadis dikke mooy wala jiitu ba ca def bii wala jiitu ba ca def mais or bi ci ñëwul noonu liñ ko naan comme buñ ne Masiixu Dajjaal bi muy wax mën nañ ne muy jiitu Isa ndax Isa bokk na ci ñu nar a ñëw ndax Isa moo ko nar a mën na ne tamit yaa jooja naa jooja muy famille boobu ñoom it tamit mën nañ ne ñooy topp ci Isa ndax ñoom it Isa moo leen nar a ñaan ñu def fukk yooyu ci njëkk mooy bokk na ci dafay am ñetti mënt maanaam suuf si da ngay ñëw rek jóge kaw la ñëw Dakar nga ne moom nga ne ana Dakar fekk la ñu xëy rek suuf si xam na lépp yu nekkoon ci kaw moo xam montagne moo xam taax la moo xam nit la lépp ngoon na waa Dakar bi yëpp mag Dakar yëpp ñu ubbi suuf mu ne dina am avant yooyu bokk na ci fukk yi benn boo xam dafa nar a am penk ak bu nar a am soobu mooy suñu dëkk yi ak bu nar a am jëg yi dafa bala àddina tukki ñett yooyu danañ am maanaam soow benn bi day amee penku benn bi am soow benn bi am jëg dafa aar suñu dëkku naa côté Matam yow soow mooy ban Sénégal fii soow mooy suñu dëkk doo dégg ñu naan Afrique du pété soow ña dem ñu ñoo nekk ci soow jam
dana mos a andi gis ñenn ñi sax nee na yu mel noonu am na ay dëkk yu ñu xamoon dañoo xëy rek gisatuñu dëkk la nekk ca fu toll na mais ñett yu gën a mag yi ci yoon bi baax mooy bi nar a am penk ak bi nar a am sow ak bi nar a am jëndee arab ci arab boobu la dina am moom it benn bi baax bi lan lay def dañuy xëy dañu ànd ci sax pourtant ñetti mandat ñetti bëri yi mu wax ni bon di bëri na fi de bon bëri na ma yàlla baal foofu bon na ma yàlla baal foofu benn la waaw ci nga xamee ne ñett yooyu daf ko limaale ci nga xamante ne bii mooy fukki mandarga yi nga xamee ne mooy mandarga yu mag yi nee na ak benn fukki yu mag yi bokk na ci benn saxaar su nar a dugg àddina di bàyyi xel ñëpp la dugg ñëpp lëndëm ñëpp jële ci teg wala lu tax nit jullit moom daf ciy xaw a sob rek ku gëm yàlla daf ciy xaw a sob waaye ak yëppal dafay sonal moom mënuñu wax ne muy Covid bi fi jàll déedéet ndax xëy na am na fu mu yeggul xëy na yeggul ci dimension yeggul waaye lu raw Covid boo xam ne saxaar la nar a doon xanaa bokk ni ci mën nga gañ dana ñëw ci àddina song ñëpp moom bokk ni ci fukki yi nga xam ne dañ bokk ni ci fukki yi tamit naa mu jël Masiixu Dajjaal di génn bu digaay Masiixu Dajjaal ci la bokk fukki la bokk ci fukki la bokk waaye naa ko mu jël su ko defee am na benn daaba mooy daaba yi nga xam ne daaba du ngandal maanaam gileem wala fas la wala nagay la wala daan la benn daaba boo xam ne bii danañu wër àddina bi mën naa dëgg tànk ci benn immeuble Dakar maasala ko teg tànkam beneen tàmbaan maasala noonu lay def di maasala àddina bu ñëwee ci jullit da koy mandargaal bu leer ci jëf da koy laaj ci jëfin wala ni ci jullit bu ne ñëppali da koy ñaar moom daada bu ñëwee ci jullit waaw da koy leeral dalay mandarga boo xam ne leeral sa kanam sax bu ne yëppal la nag moom da koy ñaar moom mission boobu la ñëw jaxase àddina bi yëpp moom daaba jooju bokk ci fukk yi nga xam ne dana ñëw su ko defee bokk ci fukk yi tamit ki nga xamee ne mooy Isa alayhi salaam bi nga ñëw mën na toftale ak ki wax mu xëtiyu ñaari nitu yàlla yu mag yooyu kenn tamit nitu yàlla bu mag la Mahdiyu al Muntaqa da ngay dégg naa Dakar am na al Mahdi waaw al Mahdi waaw kon ñoom mën nga leen ne Mahdi am na ñu bëri ñu leen koy jiñ mais Mahdi bi yonent bi wax ak li ñu ko waxee boobu ñoom gisaguñu ko ndax def na Mahdi boobu turu Muhammad lay doon turu yaay Muhammad lay doon turu bàyyi Muhammad lay doon maanaam mu ngi nekk Muhammad ibnu Abdullahi ak Ami Mahdi moom la ñuy xaar moom moo la di ñëw bu jamono jaxasoo di nga ko indiwaat ci noom bu normal bi ñu dund bi yàgg ci loolu ok moom ci fukki la bokk ok ak Masi ak Isa dana ñëw te bu ñëwee du am mission bi du béykat dana ñëw fekk ay nit di dund ci njàkka ñu bëgg koo jiital mën na leen seen élément na ko ci dëkk mu julleeg ñoom kon jullit doon jullit rëy na de parce que lu tal lu yonent yàlla Muhammad ubbi benn xeer waaw yàlla Isa teg benn xeer diggante boobu am na yaakaar waaw ndax xeet Muhammad moom mooy ko bokk ba waaw Isa ak Mahdi ñu naan rek te genn xeet boobu lu mu ëmb waaw dëgg-dëgg war nañ ko mën a amal yaakaar waaw kon Isa tamit bokk na ci leen ñëw ñu jamono Isa moom moo nar a rey Masiixu Dajjaal Masiixu Dajjaal bi sëy na bu di laaj am na ñu ko bëgg a def système waaw am na ñoo xam ne dañ jàpp ne système la d'accord bu fekkee ni système day tamit système buy préparé Masiixu Dajjaal lañ ñëw ndax Masiixu Dajjaal ñu def ne jëm doomu aadama la am noonu la ko waxee jëm noonu la ko wax Masiixu Dajjaal parce que système tam maanaam système boo gis am na ku ko incarné voilà waaw tax nag Masiixu Dajjaal nag mooy incarné système bu mbon ci àddina dëgg la donte am na ñu mu avancé ñu commencé taxawal fondement yi ak yu mel noonu mais dëgg-dëgg Masiix moom ñëwagul dafa bokk ci kilifaam bu ñëwee àddina
mais am na xëy na ñu mu am. mais peut-être ñu ngi koy préparé. ñu ngi koy préparé systématiquement ñu ngi koy préparé. ndax boo xoolee ñoom seen formation yi muy unique. vision unique. boo nga xam ne borom benn bët léegi yooyu yëpp ci seen système la. bi noonu parce que nekkuñ di ko préparé. yonent bi nee na Masiixu Dajjaal doomu aadama la benn bët bët bi dafa peer waxoon naa ko fi. waaw comme raisin boo xam dañ ko bëri xëy na benn bët bi noonu la dañoo bind ci moom kaaf ak fa ak ra ci ay xaraf ay lettres yu mu teqali ko mooy kaaf la ku mun a liir jullit bi nga mën a liir jullit bu ko xool nga mën a liir alxuraan mën a ko liir di nga xam ne kii kaaf la su ko defee dam lay digal nga mun koo mooy dafay ñëw li muy njëkk a wax mooy yàlla la dafa naan man yàlla la ay yàlla ku ko gëm dafay am nag moyen ku ko gëm mu defal la say affaire boo ko gëmul mu yàq say affaire mooy àddina bi mais pourtant loolu mu ngi daw de. boo xoolee système loolu maçonnique waaw ñoom dañoo teg loo xam ne nii. waaw alal. parce que dañuy jàpp ne àjjana mu ngi fii. mu ngi fi boo ko gëmee. waaw man defal la ci yow ko ci àddina moom tamit noonu lay moom tamit. waaw man su fekkee yàlla dafay def ne dafay yor aljanaam yëpp safara boo ko gëmee mu dugal la ci aljanaam boo ko wéetee mu dugal la ci safara loolu mooy système bi fi nekk nii li ñuy wax nii rek. mooy alal bu bëri bi ñoo am moyen yu bëri ñoo am dana tëwu leen dafa mel ni mandarga comme yi nga doon lim sànq. xam ne mooy doon ci jamono. dafa mel ni Masiixu Dajjaal. parce que comme garaaw la garaaw koo xam ne. maanaam yàlla di wan nit ñi ne. mu ngi préparé ay mbiram. mais donte yegseegul carrément sax jëmul jooju mais am na ay taalibe yu ndaw yu commencé di incarné ay mbiram. avancé ay pièces ah oui mu ngi pousse ay pion ah oui moom Masiixu Dajjaal mu ngi pousse ay pion mu ngi ñëw mu ngi préparé ñu préparé ay mission ay ajanaam yor safar boo ko gëmee mu jox la ci ajanaam da ko gëm mu xam ne ajanaam da ngay gis léegi boy yi waaye man daal saa man damaa bëgg a dund waaye daal ma def bokk ci loolu maçonnique yi donc loolu maçonnique yi boo ci bokkee léegi na doon milliardaire bu dee ci ay pare yoo xam ne mosoo ko gis donc mooy àjjana yóbbu rek ajana yooyu kon gaa yi koy commencé gëm di ko nangu te yegg seegul yonent bi nee na noonu lay mel su ko defee su ko topp nag nga la woon ne ajanam yow mu ngi wax ne ajanam la finalement safara la lay yóbbu safara bi ah oui ah oui yonent bi ne ajanam mooy safara safara mooy ajan kon loolu mu ngi dox mu ngi dox su ko defee yonent bi ne bu boobaa 40 jours la nar a def ci àddina moom mas ko def mais nag fan bu njëkk bi comme semaine day guddee fanu ñaareel bi comme weer lay guddee fanu ñetteel bi comme at lay guddee ñetti fan yu njëkk yi moom ndox mais yeneen fan yi comme suñu fan yi lay doon Masiixu Dajjaal boobu nag Eesa moom moo ko nar a rey Eesa dafa nar a rey mais nag saa yu ko saa yu séenee Eesa dafay seey comme ni xorom di seeyee ci ndox moom day ñëw après bu ñëwee nag après ci la Eesa di doon Eesa di ñëw nag fekk jullit yi ci benn jàkk ni jullit na yeneen ay wane ñu dem xanaa xam leen ne kii yëpp mu baax la ñu ànd ak moom jëm ci moom su ko defee bu ñu demee bu séenee Eesa rek commencé ci comme ndax ñu ngi xorom ci ndox mu ngi génnee Iran benn dugg na Asfahaan Masiixu Dajjaal côté Iran lay génn ok bëri bu ñuy wax Asfahaan benn dëkk ci Iran foofu la nar a génnee ñi koy topp ñu ci bëri nga guddi dañuy doon ay partenaire am ay yu dañuy doon du génnee côté Israël wala yu demee Iran lay génn Asfahaan ci Iran la bokk jàpp na day dund woo rek mooy suñu place benn secteur bi la benn ubbi la rek mais dëkk bi mën a liggéey mooy Asfahaan jamono yi nii Iran la boo xoolee ñiy xeex ngoon ñëpp côté ba affaire bi moom foofu la gën a bëri fu mel ni Netanyahu nga xam ne mooy fa la nar a génne côté yooyu dafa mel ni effectivement loolu fa la nar a génne fa la ko Eesa nar a rek yaa ne képp yóbbu mu ànd ak moom bu Eesa reyee Masiixu Dajjaal julli ñi dañuy reyale képp yóbbu boo xamee ne mu ngi toppoon ci te moom ñoo ko topp yóbbu yi ak ñi mel ni ñoom suñu nit ñi nga xam ne àddina leen gënal àllaxira ñoo koy topp yeneen bi ne bu boobaa da nga gis am yóbbu mu làqatu ci benn garab wala mu làqatu ci benn doj garab gi war a doj di wax ne jullit bi daal yëpp ñu ne kaay rek daan ci yegg ci jamono nag ko defee yonent bi ne Masiixu Dajjaal ne
amul benn yonent boo xam ne ñëw na ba dem te waxul aw xeetam waxtu leen masiixu daj responsabilité la woon ci jullit yonent bu ne balaa muy dem mu wax baayam ne leen attention ci masiixu daj bi ndaw mu ne leen man maa ngi koy waxtu yéen sama xeet su fekkee ne ñëw na fekk ma fi bàyyi leen ko ak man may nekk seen lay ci waaye bu ñëwee te fekkuma fi nag fu ci fekk maa ngeen di wax ne lii la nag ku nekk yaa war a layal ko ku nekk nañ ci génnee si bopp kooku moom mooy parce que déjà yonte bi ne amul benn fitna benn fitna bi muy bare bare ci àddina yëpp ay fitna waaye yonte bi ne bu gënoon ndam bi fitna yi àddina ba àddina ci mooy fitna yi masé ko ñu masé ko déjà fitna ñoo ko daal ku ci mucc nit nga bëgg ragal bi dafa mais est-ce que du masiixu dajjal mooy seytaan moo jëlaat beneen nomination grâce waaw question la dañu tudd mais masiixu dajjal njabootu seytaan waaw seytaane mooy ngay mbir waaw yii yëpp ci ay liggéeyam la bokk waaw masiixu dajjal nga koy liggéey ñeneen ñi ngay wax ni jamono yi nii ñoom dañuy liggéey masiixu dajjal dañ koy liggéeyal quoi am na ñuy liggéeyal masiixu dajjal mu ngi liggéeyal seytaan comme am na ñuy liggéeyal nit ñu baax ni liggéey yonent bi liggéey la yàlla bi ngeen mën a doon dem ci nit def na ñu nekk ñu waaw tey de suñu émission bi kon de xaw nañu ko xamante ne ci émission mais émission bi amul question non parce que question bi mooy masiixu dajjal te masiixu dajjal benn ci fukk yi nga xam ne moom mooy fukk yi nga xam ne bu ñëwee rek àddina tukki ak it bokk ci fukk yi dañu daawante dañuy xëy rek jant bi fu muy xëyee bu fekkee fi lay fenk dañuy xëy di ko séntu ci bu génne nii donc waaw foofu tamit fukk yi bu boobaa nag àddina waaw dañuy xëy di xool jant bi fekk na am ñu xëy rek ñu bu fekkee looy def foofu tamit benn la ci fukk yi nga xamante ne bi fàtt la nga xamante ne bi bu ñëwee rek àddina tukki bi ci mujj nag ci fukk yi mooy àddina bi bu ñu koy yeggee dafa am safara bu nekk safara buy lakkee safara boo xam ne day jiital di jëlee bu dee Sénégal la ñun ñëpp safara mooy mus di ko suñu tax àddina bi yëpp fu waay nekk rek safara mooy ñëw ngeen ñu jël fan jëm saam fi nar a dekkee ñi mujj ci àddina yëpp sàmm leen gis yóbbu leen talaa ngi seen foofu ñu dee foofu ñëpp dem sàmm la àdduna bi di kii waaw ci suufu saam foofu la ñuy dekki waat saam ci ban kii la ko saam moom mooy Chine kii mooy côté Syrie tey fii gën a am problème bi tam parce que yëpp saam la nekkoon boobu mooy ñu mujj safara soo xam day ñëw rek foofu nit ñi rek buñ fanaanee mu fanaan wóot rek bu ñu yeewoo jógaat fi ñuy ñu la soxla te fekk safara bi la mu topp la dund rek te ñu yegg mais waxtu bi dab nañ maanaam comme ñetti kii yi nga waxoon sànq ne dañuy xëy rek fekk benn dëkk mu si mën la leen waaw bu xam nga bii mooy bu sewu jant waaw bu penku bi boobu fan la mooy côté Israël wala fan la waaw penku mooy fi jëm wala waaw mooy Israël mooy Liban yooyu waaw parce que Israël dafa mel ni am na ay prédiction yu wax ne ñoom dinañ mos a léegi tey sax yàggatu ñoom dañuy raaf comme ni nga ko waxee ñoom dañuy raaf du leen exister ci àddina am na kooku mooy xas ko nag yoon ko ñett yooyu bërëb la wax benn bu ci ne da ngay jékki-jékki rek naan ana dëkk sàngam loolu ne amatul quoi am nañu ne am na yenn yi am na mais yu gën a mag amagul te bu ñu amee àddina bi ko jël kon li mooy mandarga yu ndaw yi ci wane ne saa dikk na ak ci mandarga yi nga xam ne bu ñëwee àddina bi jëkk dégg nga bu ñu proposé woon question bi ak thème bi question bi mooy thème bi la incha allah macha allah thème bi jar di waxtaane la parce que dafa nekk thème boo xam ne moom la ñu ci jamonoom daal macha allah comme ñaan yàlla